ci loolu la ñuy barastikoo rek dugg ci làmb Mansour amateur la woon supporter la woon Mansour lan moo ko dugal ci làmb mu dem ba tey doon promoteur de lutte yor structure bi di jàmbaar production di tëgg ay zone. waaw mais gis nga Baye Djily làmb passion la si ñun comme ni ma ko yàgg waxee ñun foo ñu fekk bu ñu seetaanul football ñu ngi seetaan bëre passion la si ñun ñu nekk ak mbëri wax dëgg yàlla nekk ak ñoom xam làmb lu mu mel sénégalais fu mu teg làmb loolu dem ba nekk ci nga xamante ne ni tey voilà xam nga am loo xam nit mënu ko expliquer tey ñu dëkk ci banlieue yàlla bu la xawee dimbali tuuti nga mën ne tey nga gis say morom war a bëri amuñu combat nga ne mais pourquoi pas mu wuti licence di leen organiser mu ne organiser dina am ci luñ jàpp gis nga ñun lépp lu ñuy def defaluñ ko suñu bopp lu ñuy def defaluñ ko suñu bopp tey dañoo nekk ak ay jeunes nekk ak suñuy morom tey gis ne lii buñ ci dugalee suñu loxo ñoom tey dañ mën a exercer seeni profession ñu ne pourquoi pas ñu def ko bien vrai que làmb suñu passion la ñu def ko mais xam nga Sénégal dafa bëri ay du ma ne sax dafa bëri parce que damay bañ a wax yéen ni dafa bëri ay intellectuels yu xaw a complexe dans tous les pays du monde seeni sport favori dañ koy teg ci kaw mais on est au Sénégal boo fi nekkee boo nekkee intellectuel looy wax làmb non làmb baaxul yëfu kii la yëfu kii loolu moo nekk ci làmb suñu sport national la nañ ko jël teg jox ko fu mu place bu mu am làmb rek moom mooy am mel ni équipe nationale mooy jouer coupe d'Afrique 19 heures ñëpp toog ñi demul stade toog seen kër di seetaan télé làmb am na doole boobu donc ñu dafa ñu jox làmb cër bu mu moom aussi les acteurs de la lutte il faut ñu xam làmb ban dayo la am il faut ñu jéem a xoolaat ñu def suñu bopp xam nga ñu lancer suñu bopp un défi xam ne làmb ay temps nekkoon na ci niveau bi lu tax làmb di dellu ginnaaw ci kan la ci promoteur yi la ci CNG la ci mbëri la ci amateur la ci supporter yi la wala ci reporter yi la mais il faut ñu toog waxtaan ku nekk nga def introspection nga xool ci sa jëmm bopp tey lan moo waral tey affaire yi doxul. question boobu dama koy indi mooy lan moo waral fi mu toll ni làmb doxul comme ni mu doxee woon 2009 2010. bon xam nga ce serait prétentieux de ma part man ma jàpp ne am naa solution buy wax bon le problème fan la situé wu. li may mën a wax rek mooy sama xalaat. moom laa mën a wax waxuma baax na waxuma baaxul mais je pense que am naa nag l'attitude wax sama xalaat ci côté boobu man li ma jàpp rek ba jàpp ko mooy il faut que nit ñi d'abord ñu yéenante jàmm il faut que ñu yéenante jàmm. sport bi laaju lool est-ce que nit ñi mën nañ. non yéenante jàmm mooy su ñu xamee ne lii ñun ñoo ko bokk bu ñu ko defarul dina yàqu bu ñu xoolee intérêt lutte moo ñu yéenante jàmm fexe lutte bi jëm ci kanam loolu moom mooy la première des choses. il faut que xam nga tey structure boo gis wala lépp organisation boo gis dina am ay points de discorde foo xam ne duñ fa juboo mais bu intérêt affaire bi taxawee il faut ñu ñëpp ñu bokk ko xam ne lii mooy intérêt affaire bi ñu jéem ko dox mu baax. làmb son problème man sama gis-gis mooy dafa bari dañoo war a toog waxtaan. les acteurs de la lutte mais dama la Baye Djily palais ñëpp a fay dem. monde de la lutte ñoo dem palais. xëy Sénégal yëpp ne mbëri dem nañ palais. yéen reporters yi sax bu ngeen di laaj nit ñi da ngeen di orienté mel nii tey nit ñi waruñoo dem palais. dégg naa seen audience yi palais man fekkuma fi bu ma fa fekkoon damay dem palais. dégg naa seen audience mais lan mooy audience palais tey tout citoyen normal bu la président woowee da ngay dem wuy ji. président recevoir nañ ku nekk. le patronat président recevoir na leen fan yële passé da nga ci dégg problème mais tey waa làmb war nañu rus buñ leen recevoir nga gis ku nekk def sortie
kii wax fi jaar gauche kii wax jaar droite c'est-à-dire que pour man warul demee noonu. am nañ ay instance am nañ ay yi nga xamante ay structure nga woote ne man kat gisoon naa lii gisoon naa lële mais da ngay ñëw rek woo Baye Djily wala nga woo keneen ne ko kaay ma def sorti wax li nga xamante ne sax wóoru la wax li nga xamante ne leeru la jël ki nga xamante ne tey kilifa la am ay doom am soxna nga wax loo xamante ne nii ci moom tey amaana amul moo tax ma ne il faut que nit ñi ñu yéenante jàmm côté boobu loolu laa am ci lu ma ciy wax maintenant nag cela ne veut pas dire que man damay défendre les lutteurs sur certains aspects. mais ci palais bi laay ñëw. palais bi tey président dafa recevoir axlu làmb ñu ci bari di laaj nan la làmb war a demee biir palais de la république ndax c'était la première fois ba histoire làmb de làmb ba tey président de la république dalal axlu làmb ndax gisoon nañ ko ci Ablaye Wade mu dalal Modou Lo ak Balla Gaye mais situation boobu bokkul woon ak tey. tey jotul woon làmb def seen benn mémorandum yóbbul ko président de la république ñëpp xam fi làmb war a mën a teg tànkam lan mooy jafe-jafe làmb mais ñun ñëpp li ñu xalaatoon mooy dañuy dem palais bi dañu ko jël yëkkati ko ci kaw. waaw je pense que su ma juumul la président recevoir woon na Ablaye Wade recevoir woon na le monde de la lutte bu mu fiy nekk. waaw toujours est-il que ni bu ñu woowee le monde de la lutte pour ñu dem palais. li jiitu dem bi moo doon ñu toog. sama xalaat quoi. ñu toog ñun les acteurs de la lutte bu ñu demee lii lañ fay wax bu ñu amee wax dëgg yàlla ay points yi ñu fa évoqué. ñu dem toog wax suñuy point ci fulla ak fayda mais man ci li ma yëg bon y a pas eu cette rencontre là bi nga xamante ne ni toog nañ pour waxtaanee lii laa lale bu amee tamit man yëguma ko quoi mais loo gis rek woote boo gis wala foo war a dem dafa am préalable le préalable moom mooy tey ñu toog waxtaan bu ñu demee fii lii lañ fay wax nii la ñuy doxalee nii la ñu war a doxee ak noonu quoi boobu am na solo léegi ñu ñëw ci bis bi nga xamante ni jàmbaar production moo ko organisé woon muy journée le 11 juin bi ñu dem ba ci digg bi rek ñu ne comme situation réew bi fi mu toll ak manifestation yi benn activité sportive mënatul am boobu ci nan nga ko yëgee ak bi nga ko yëgee sax xel ci lan la def. jiiri balaa loolu pour ma bañ a fàtte. sànq maa naan la cela ne veut pas dire que damay défendre mbër yi parce que am na loo xamante ne man sama ngëm-ngëm la mbër yi ay nit lañ comme mi nit ñëpp am nañ droit faral ku leen neex li ma leen reproché rek lu ndaw la du sax reproche boo nekkee un homme public ñëpp bëgg la am nga droit far mais sama gis-gis man amoo droit fësal ko parce que boo ko fësalee dina am ñoo xamante ne dañoo ànd ak yow dinañ la mere man sama gis-gis boo nekk homme public ñëpp bëgg la am nga droit far ñëpp am droit far Pierluigi Collina bu mu bàyyi arbitré la taxaw wax ne Lazio mu doon équipe am donc boo nekkee un lutteur apprécié des populations da nga war a xool sa ni ngay doxalee. mais far bi ma yaakaar ku lay tëgg boo amee combat ci ki ngay dem mu lay jàppale moom it bu la soxlaa war nga mën a dem taxaw ko wala du demee noonu. non man fi may waxee mooy. am nañ droit faral ku leen neex man sama gis-gis. mais nañu xam ne tey nit ñi dañoo am cër ci ñoom moomatuñu seen bopp. man foofu lay waxee. boo nekk un homme public. gis nga problème bi dafa dal Neymar au Brésil lors des élections bii passé ak Lula ak Bolsonaro. dafa génne directement ne Bolsonaro la faral. le vestiaire du Brésil yëpp attaqué ko dal ci kawam ne ko dañoo waxoon lu ñuy wax ci politique. donc man j'ai bien apprécié la posture de Sadio Mané bu mu génnee. dafa ñaan dëkk bi am jàmm. gars yi wax nañ ko da nga war a wax lii da nga war a wax la mais dafa ñaan dëkk bi am jàmm ñoom. peut-être ñoom ñoo ma gën a xam mais man sama gis-gis rek laay wax man dama gis ne un homme public même boo faree da nga war a éviter yenn prise de position yi quoi. pour seen intérêt ñoom waxuma pour seen intérêt ñoom dañoo war a éviter yenn prise de position yi. def nañu conférence de presse.
bon loolu voilà. gars yi génn attaqué leen mbër yi mooy loolu làmb moom fi mu toll nii gars yi kenn toppatul làmb bu ngeen tëggee làmb kenn du dem yu mel noonu. Sénégal fu mu toll ku bañ ñu attaqué la rek. bul génn toogal sa kër nga tëj bunt bi parce que ñëpp la ñuy attaqué. mais bàyyi jili bu ñu demee bay attaqué suñu xalif généraux yi. kan mooy bañ ñu attaqué la. c'est-à-dire ku bañ ñu attaqué la bul waxati. comme bàyyiwuñu xalif généraux yi nga xam ne ñëpp lañ leen war a woor maal jox leen cër. teg leen seen place. ngay gis ay nit di def ay live di leen attaqué. et pourtant da ngay gis ne Sénégal ñu bëri ñu ci war a wax. duñ ci wax dañuy toog noppi. tey lu ñu war a wax dafa bëri par exemple tey en Suède. y a une manifestation bi fa amoon boo xamante ne tey gars yi dañoo brûler le Coran manifestation bi gars yi autorisé ko. mais tey képp kuy jullit ci bésu tabaski bi lañ ko def képp kuy jullit war nga ñaawlu loolu. tey seen manifestation ñoo xam nañ ko def. mais suñuy Coran ñun suñu alxuraan nga xamante ne ñun moom lañ yaakaar ñu jël ko di ko taal. tey képp kuy jullit war nga jug nga wax ci. tey suñu kilifa diine yi bu ñu leen attaqué. ak foo mënti bokk. war nga génn kat ne wax ñaawlu ko parce que Sénégal ñun xamuñu woon lii. donc bu nekkee ñoom la ñuy attaqué. du mbër yi du keneen ak keneen du promoteur ñëpp la ñuy attaqué. ñi lay saaga sax duñu la xam dañuy toog rek yor seen clavier di xam nga man li may wax chaque jour ma ne léegi affaire dafa yomb quoi léegi nit ñi dañoo tàppet léegi moom sa clavier nga yor rek baa ji li wax dara rek nga bind. ay temps bu ñu nekkee booy bu la nit defee dara da ngeen ko kànjam chambre noire ñu kii ko mais léegi comme gars yi clavier lañ nekk yomb na quoi loolu moom bu ci kenn prêter attention. ay affaire ay yooyu noonu ku nekk waxal li nga gëm waxal sa xalaat quoi. sànq question boobu la ñuy ñëwaat ci journée le 11 juin bi nga xamante ni tey dafa yàqu. ci nan nga ko yëgee ak bi nga ko yëgee sa xel ci lan la dem. bon d'abord xam nga tey l'homme propose Dieu dispose. ñun bëggoon nañ amoon nañ yéene toutes les conditions étaient réunies pour jàmbaar organiser journée bi le 11. mais yàlla moo ne woon loolu du am. donc par la suite. gis nañ ni situation dëkk bi bu taxawee ñun ñëpp ay sénégalais lañ cas de force majeure la dañuy comprendre la situation mais mesure bu mu génnee dañoo waxoon bon 2 semaines làmb du am ñu ne activités yi dina reprendre à partir du 17 par la suite le 17 je pense que Ibulaay mu waroon tëgg Ibulaay production le 18 on a appris que ne làmb Ibulaay bi dañ ko annulé te championnat Sénégal mi ngi doon dox foofu tamit ma ci waxaat tuuti rek que ni les promoteurs c'est des structures privées yi nga xamante ne xamoo ndax dañoo def pré-banque xamoo fan lañ jëlee xaalis pour organiser un événement donc lépp lu ci am rek da nga leen di notifier bu nekkoon dañoo leb banque bu doon joxee une note dañ koy yóbbu banque ne situation dëkk bi moo tax lii laa lale amul ñu mën a comprendre mais duñu xëy rek ñu annuler làmb yi yeneen sport yi di dox mooy li may wax rek lépp dafa am préalable dafa am façon buñ koy am na loo xam ne dafa am façon buñ ko war a defee promoteurs yi ay jàmbaar lañ ay góor lañ dañuy organiser seen événement ba mu des ay 3 jours ñu ne leen du am te bàyyi jëli dama gis ne promoteur lañ protégé wul ci làmb le lutteur il est protégé mais promoteur mi nga xamante ne mooy le bailleur day investir xaalisam mais kenn protégé wu ko non parce que tey da ngay tëgg làmb à 1 semaine la benn lutteur bi ne dafa blessé indi certificat médical yow mi defoon sa investissement toog yow yaay toog xaar boo tëggee làmb dem ba ci biir amaana moyens yi motul bu date bi jotee yow dafa mel ni da ngay perte bu événement amee boo xamante ne ni tey hors de la lutte ñu annuler làmb bi le promoteur il perd donc yooyu yëpp il faut gars yi ñu toog ñu waxtaan ñu xool naka lañ mën a def tey ba protéger le promoteur bi nga xamante ne mooy le bailleur fexe tey ba moom mi investir xaalisam am na yoo xamante ne bu amee mu bañ ci gaañu quoi. CNG bi li mu wax leer na de ku mën a tëgg ku mënul nga bàyyi loolu moom wax dëgg kenn sonalul kenn. xam nga ñu mën a tëgg ñoo tëgg bañ koy annuler. donc man waxee ma côté boobu côté bu may waxee rek mooy boo tëggee sa làmb ba pare
bu warul am dañ lay aviser notifier la ko mais man li ma mënul nangu mooy le championnat Sénégal di dem les autres activités sportives di continuer ñu ne làmb amul sans explication c'est-à-dire que aussi tamit il faut que nit ñi ñu nangu wax lan mooy problème bi bu dee làmb dafa am dañ ne du am ñu wax ñu lii moo tax du am ban période lay am bu dee saison bi dafa tëj ñu ne ñu promoteur yi saison bi tëj na déwén ku nekk mën a toog noppalu xaar déwén wala nga xool leneen mais am na loo xamante ne dañuy ñëw rek ñu annuler après bon mi ngi noonu quoi sans explication promoteurs yi xam nga ay góor lañ doo dégg ñu yuuxu doo dégg ñu def dara mais da ngay xam ne metti na quoi. mais làmb mbër yi gis nañ ñu am benn kuréel ñoom ñëpp di défendre seen intérêt mais est-ce que promoteurs yi ñoom it aussi am nañ kuréel boo xamante ni dañ ciy défendre seen intérêt comme niñ ko war a défendre. bon je pense que ne nag promoteurs yi dañuy woote ay réunion yi nga xamante ne pour waxtaan mais man yooyu wax dëgg yàlla lu ma fiy nekk bariwul. donc am na yoo xamante ne du ma ko mën a fekkee. mais ñun on est open lépp li nga xamante ni tey dina jëmale làmb kanam bu ñu ci woowee. on se fera représenter pour mën a fexe rek affaire yi mën a avancer quoi. macha allah léegi loolu am na solo xale yi ñi nga xamante ne journée jàmbaar production bi dañoo waroon bëre jàmbaar production daa am nu mu def ak ñoom. bon baa jili comme li ma la wax sànq rek. gis nga man am na loo xam ne du ma ci sawar a wax. man booy yema wax de man moom dégg naa am na ci mbër moo xam ne biñ ne suba la tabaski démb woo na ma expliqué am na wala am. waaw man li ma gëm. man waxuma cadre làmb man li ma gëm. mooy nit ki booy liggéey ak moom yërmande daf ci war a am. compréhension. comme li ma wax tabaski jib na. ñoom dañoo xalaatoon ni dañuy bëre la 11 bu ñu bëree la 11 amaana seen tabaski ci lañ koy régler après ci reliquat bi. annulé lañ combat bi bon man toog xalaat maag sama staff wax dëgg yàlla bu ñu mënee jàppale mbëri ci tabaski bi loo xamante ne du seen reliquat du dara yoo xam ne dañ leen koy jox noonu pour rek ñu mën a julli waaw ñu fexe rek ba jox leen ko daal loolu kese la mais bon mi ngi noonu quoi xam nga tamit bon. comme li may wax chaque jour man defuma pour di wax wala defuma pour ñu ne ma waaw góor quoi. man dama bëgg a xam budget bi ñaata li nga dimbali. non loolu moom mënoo koo xam wax dëgg yàlla. ci lekk ñaata non loolu man duma ci sori da nga leen koy laaj ñoom laaj leen ko. non yooyu duma ci sori quoi xam nga moom. ku nekk ak sa nature rek. man ay waxu ay xaalis ak yii nii wax dëgg yàlla du ma ne kenn du ma ci dégg ma ciy wax mais dina jafe trop quoi. dina jafe trop ñu may dégg may wax ci def naa li jox naa li jox non loolu moom du man quoi. waaw ci loolu lañ ñu yar ñun dañ ñu yar ci humilité. dañ ñu yar ci humilité yar ñu ci voilà daal mi ngi noonu. damay laaj. man fii laa dëkk. lépp luy mën a jëmale kanam parcelle. su ma ko mënee def dama koy def xaaruma ci kenn. su ma ko mënee def sama doole may ma ko. fii laa dëkk fii laa yeewoo chaque jour. comme li may wax chaque jour fii laa màggee fubalee fi nawetaan def fi lépp. donc lépp lu ma mën a def waxuma la camp yi de lépp lu ma mën a def pour parcelle jëm kanam. su ma ko mënee dama ci xaar kenn dama koy def. parce que man loolu moo ma war. xaaruma ci kenn. ASC maay président bi. donc voilà maay président bi bon maa ngi sàkku ñaan ñu ñaanal ma jël coupe bi. xam naa dina dugg dëkk bi. non xam nga tey c'est vrai que 19 laa dëkk. mais man parcelle laa bokk. affaire ay nawetaan yi. pour man affaire vacances affaire foo la. fair play la ñun ñëpp a bokk dëkk ñooy naan lu ataaya ay waa 16 waa 17 waa ñeneen ñi ku nekk am na foo xam ay nit. donc affaire jeune la te ñun ay xale lañ ñu nekk premier teewul ñun parcelle la ñuy représenté ci aspect yëpp. mais la may wax chaque jour
ci côté làmb dinaa tëgg ay mbëru Parcelles mais tëgg leen laa mënuma ci leneen waaw. tëgg leen ngeen mënoo ci leneen. waaw xam nga comme li may wax chaque jour waxoon naa ko ci Siteu bu muy bëre Papa Sow. man làmb boo ko tëggee ku nekk rek da ngay xool àqam nga jox ko boo tëggee mbër da nga koy respecté. muy bëreeg mbëru Parcelles muy bëreeg mbëru kenn nga respecté ko lu mu moom nga jox ko yàlla mi yor ndam mooy xool ci ñoom ñaar ku ci may ndam. mais xam nga comme mel ni làmb dafa xaw a compliqué dañ naan lii laa la yooyu sax man du ma ko calculer. mais comme ni ma wax chaque jour loolu lay wax mbëru Parcelles yi man su ma la tëggee seen chance dafa égal ci man par rapport ak le combat. mais daal li may wax. ci côté bi nga dugg nii léegi mooy damay répété wu mais la répétition comme elle est pédagogique. man fii laa dëkk xaaruma kenn ci yenn affaires yi su ma lu ma mën rek dama koy def. te nag di wax les bonnes volontés yu nekk Parcelles. que ni ñuy gën a gëstu les populations loolu am na solo quoi. ñu gëstu les populations. waxuma ko ngir dara mais xam nga ku ko mën rek lépp loo mën a def rek nga jàppale sa gox rek nga def ko quoi. macha allah am na solo damay ñëw fi ñu war a tëjee diggante Zoss Ada Fass wala Siteu Lac de Guiers kan moo ciy njëkk a bëre ak date yi. bon loolu mënaguma cee sori. Siteu Lac de Guiers normalement novembre dinañ bëri. normalement ci yoon. novembre dañuy bëri incha allah donc man li ma intéressé actuellement c'est le combat bi nga xamante ne nii tey il faut nga wax ci mooy le 30 juillet xam nga jëli structure Gaston Production dañoo def acte bu rafet wax dëgg yàlla dañoo jël date bu Eumeu Sène ak Balla Gaye waroon bëre ñu jox ko jàmbaar production muy le 30 juillet mënoon nañ rek dem ne comme Balla Gaye dafa blessé tëgguñu mais dañoo bind lettre adressé ko au CNG ne ñun Gaston Production jox nañ date bi jàmbaar production pour le 30 juillet wax dëgg yàlla di ci remercier Makan bu baax a baax ak Abdoulaye vraiment waxtaan nañ on a échangé nit ku baax la on a échangé sur beaucoup d'aspects dëgg yàlla am lu mu def su ma nekkoon place am loolu laay def mais il faut nga am grandeur d'esprit pour mën a def yenn yi mën na jël date bi de tëgg ci jiili ak jibi parce que moom moo ko régulariser mais il a préféré xam ne cas de force majeure dab na yenn promoteurs yi mu jël datam bind lettre adresse ko au CNG ne jël naa date bi jox ko jàmbaar di wax waa amateur yëpp ne jàmbaar mooy tëgg la gala des espoirs le 30 juillet 2023 arène nationale loolu nag bu amee loolu bu amee c'est grâce à la structure Gaston Production aussi di kontaan dégg naa keroog suñu papa Gaston woote ci télé bi wax dëgg yàlla bu ma déggee baatam kontaan naa trop di ko ñaanal bu baax a baax yàlla yëkkati ko waaw ndax làmb ku koy tëgg wax dëgg yàlla Gaston mooy le numéro 1 ndax affiche yu mu fi organisé ak nu mu tuddati temps bu mu def ci làmb da ngay xam ne c'est un professionnel te wax dëgg yàlla mën na lu muy def xam na ko donc ñun dañoo soxla ay ñaanam soxla ay conseil am waaw di moo tax nag ñu ngi koy ñaanal yàlla yëkkati ko mu mën a dellu ci activité am wax dëgg yàlla di remercier waat Makan bu baax a baax ak Abdoulaye wax dëgg yàlla waxtaan nañ bon dëgg ay nit ñu baax lañ te waaw ay gentleman lañ. le 30 juillet bi mën nañ gis Ada Fass ak Zoss ñëw def face to face wala si tag la dëgg. le 30 juillet lu nekk mën na cee am le 30 juillet. boobu noonu lu nekk mën na cee am parce que jàpp naa ne gis nga làmb espoir dañ ci am cër. ay booy yu mel ni ñoom Liss Ndiago ñoom Dame Sène ñoom Modja ñoom Talfa Mbayti nag ñoom ambulance Gargade
Ardo Ibu Afia Tony Junior Mbaytin ba ci ñoom aéroport ak ñooñu ñoom ambulance ñoom ñëpp dañ ci am cër boo jëlee ñu ñëpp nga dajale leen mënoon nga xam nga tey mënoon nga def ku nekk nga tëgg ko benn tàkkusaan mais comme date yi bariwul nga def leen ci benn jour donc loolu tey amateur yëpp dañ ci war a jàpp xam ne tey a jàmbaar dafa def sacrifice nga dafa tëgg 6 grands combats ci benn tàkkusaan loolu dooloo xamante ne ni yomb la moo tax ku fa ñëw di nga fa gis spectacle bu mat gis fa wax dëgg yàlla làmb dëggantaan jaay incha allahu rabbi bu lépp si tout se passe bien dëkk bi am jàmm lépp jaar ci yoon defe naa ne daal noonu lay demee quoi incha allah. maa ngi lay jaajëfal ba xam naa ne macha allah li nga sañ sa moom péréte ci julli gi macha allah mucc naa yëpp mais maa ngi lay jaajëfal ba. waaw Baye Djily maa ngi lay remercier yow wax dëgg yàlla yow sama xarit nga sama lépp nga di nuyu Jibi bu baax. mais mënuma terminer sans pour autant remercier le staff de Jambar Production parce que gis nga Jambar ñu fa nekk ñëpp ma mag waaye dañ ma teg fi nga xamante ni wax dëgg yàlla man sax damay rus par yenn saay waaw dëgg yàlla ñoom ñëpp staffu Jambar bi yëpp yéene bu ñu am ci Jambar rek maa ngi leen di ñaanal yàlla ci tabaski bi ñoom projet yi ñu am mébét ñu am yëpp yàlla fexe ba lépp sotti parce que ay nit ñu baax lañ ay Jambar lañ comme ni structure bi tudd ay jàmbaar la ñoom ñëpp dañ ciy sonn lu ci dox lu ci wax tout le temps ñi ngi ci wax dëgg yàlla di remercier ñëpp di remercier sama famille di remercier mes parents di remercier wax dëgg yàlla Sénégal yëpp en particulier nag les populations des Parcelles Assainies ndax wax dëgg yàlla xam naa ne waa Parcelles am na fuñ ma teg am na cër bu ñu ma jox waaw parce que boo toogee chaque jour di recevoir ay messages yu jóge fu nekk ci parcelle nga xamante ne wax dëgg yàlla da ngay sax rus waaw am na fuñ ma teg te maa ngi leen ci sant di leen ci gërëm bu baax a baax di leen wax ne rek waaw bépp yaakaar bu ñu am ci man rek maa ngi ñaan yàlla na bu mu tas yaakaar boobu lu ñuy seen ci man ñu gis ko di nuyu sama mbokk yu nekk Ziguinchor wax dëgg yàlla Ziguinchor foofu moom sama dëkk la waaw sama dëkk la boo seetee sax événement yi fi amoon fa la ma fekk mais ñun dañuy génn toog suñu buntu kër teg suñu ataaya pour dire que ñun fu ñu nekk rek mooy li ci am solo mooy nga am ak nit ñi jàmm waaw su ma nee jàmbaar structure jàmbaar nag da ngay xam ne ñoom Ibulaay ñëpp ci lañ bokk bien vrai que dafa yor structure am ay Ibulaay ay Jamaïcain ñoom ñëpp ci lañ bokk parce que ñun famille lañ ñun lu ñu xam moom mooy toog waxtaan foo kafre xam nga nekk ci lu ñuy wax comme lu ñuy wax ci làmb sax bariwul waaw moom tamit di ko ñaanal journée yi mu dëgmal moom Ibulaay ak Jamaïcain journée yi mu dëgmal yàlla defal leen ci réussite total nga xamante ne di ko ñaanal promoteur yëpp di wax ne promoteur yi il faut que tamit gars yi bàyyi leen xel di leen ñaanal ñoom journée yi ñuy tëgg mu nekk ay réussite ñu bokk ndey bokk baay jéem a liggéey xam ne intérêt de la lutte moom moo war a nekk ci kaw lépp wax dëgg yàlla di remercier ñëpp waaw merci beaucoup.